ko. Xam ngeen lan ngeen dul génn ci àdduna mooy benn audio bu may tagge Macky Sall. Macky Sall yàlla damaa gërëm sama bopp ci Macky Sall mooy yàlla damaa dimbali ba mosuma koo gëm benn minute man damaa teel a xam kan mooy Macky Sall laata muy yor nguur gi ak bi mu ko yoree. gis-gis bii ma am ci Macky Sall mooy gis-gis bu mësta soppiku. mësta soppiku parce que man damaa xam Macky Sall ne bu dee ci baatin. jigut Sénégal feek mi ngi jiite réew mi. gor yëpp xaw ma ku dul gor de waaye gor yëpp ci coono la ñuy nekk. nit ci àdduna dootu fàtte ne ku tudd Macky Sall nekk na fi président Sénégal. pont yi stade yi terre yeeg ak yenn kii politique sax politique sociale yoo xamante ne lu mel ne ay DER. entrepreneuriat rapide boobu ak yu bari ak couverture maladie comme nu ñu koy waxee ti mooy. couverture maladie universelle ak yu bari yoo xamante ne ay mbiram la yoo xam ne moo ko indi. am na lu bëri lu mu liggéey loo xam ne man bu dee ci matériel ci wàllu leneen ak leneen mënoo taxaw nga ne Macky Sall deful bilan def na bilan bu baax. waaye fan la Macky Sall jaar waaw mooy Macky dafa ànd ak équipe ñuñ xam maanaam Alioune Badara Cissé ñëpp xam nañ ko ci réew mi Aminata Tall ñëpp xam nañ ko ci réew mi Mimi Touré nekkoon ONU man de façon analyse Thérèse Diouf Faye ñëpp xam ko ci réew mi Mame Mbaye Niang ñëpp xam ko Pape Gorgui Ndong ñëpp xam ko mu dëkk Pikine te comprendre ma ne ko da ngeen di def seen parti mu nekk équipe ngeen di jaay équipe bi bañ a jaay jëmmi Macky Sall ji ñuy ànd ak moom équipe boobu Macky Sall yoroon nag dama ko ne boo jëlee équipe bi nga jaay ko xajoo ci kenn. yow lu tax li nga conseillé Macky nii yëpp nga ne jàpp nga ni yaa ko fal parce que conseil nga. li ma ko xalaatal de moom moo ko fal. Mor Lo Moustapha Cissé Lo ñoom ñëpp fréquenté naa leen. dégg nga ba ci 2010 Moustapha Cissé Lo fréquenté naa ko lu bari. waa APR rek nga fréquenté de. waa APR rek moo tax man daanaka waa APR laa sax. kon démb damaa gis may ngénte waa APR doo nga fa ñëw. benn parti ñëwu fa. waa APR képp ñoo fa dikk. kon donc daanaka man waa APR laa. d'accord waaw. maa ngi dox ci ay jéego parce que maa ngi cay liggéey mbërki dee moom dem naa bureau Moustapha Cissé Lo. maa ngi ciy liggéey ak moom. maa ngi jéem a gis Eva Maricon Seck xam naa dafa nekk ci tukki mais danañ gisee. man ñoom xam nañu ma xam naa leen bu baax. man ku la xam la yow ñaata yoon nga def say daayra sa 4 avril foo ko daan woote. mais depuis bas mi wooteetuma ko de. non mais taxawal rek. non dafa am ci lu ma bëgg a ñëw. sa 4 avril foo ko daan wootee. HLM ñu la ci daan fekk mooy ñi ngay xas fii tey. xasuma kenn. ah xasul kenn li nga wax fii dafa leer. pardon. Cissé Lo xam na la keneen ak keneen xam na la ci loo ma sa woote dañu lay fekk si wuyu la taxawu la jàppale la. bu la neexee àndatoog ñun mais toog fii bëgg a ne table rase lii dafa weex nga def ko peinture bu ñuul ne këriñ la mais loolu ku lay déglu Sénégal ñaa ngi lay suivre mais ñi xam nañu. Bara Ndiaye borom Kanzul Mouridina borom def gis mooy woote ko yëgle ak di fàttali mbokku jullit yeeg mbokku talibé yi xarit nag di juróom-ñaareelu édition bi ñu jàpp ko talaata ñeenti fan ci weeru avril 2017 ci usine Bent Assane Ndiaye parrain yi nag ñii la soxna Marème Faye Sall première dame Papa Diop bu bokk gis-gis Adama Faye Thérèse Faye bu Kogère Moustapha Cissé Lo vice-président ci assemblée nationale di xaritu Serigne Arona Coumba Ndoffène ministre conseiller auprès du président de la République ku jullit yi mbokku talibé yi bés bangoog di bés boo indee fukki dëgg jël benn fen dugal ci fen buy ñibbi day yóbbaale fukki dëgg yi day buy ñibbi day yóbbu lu moomul loolu moo tax fen baaxul. xam nga ni da ngay fen day fen